weeru koor tim mu nekk occasion pour lu ñu mën a dimbali suñuy mbokk ñu leen koy dimbali xam ne loo ci def rek xeeb ka comme ni koy yonte waxee ne képp koo xam ne yaa ngi dox ci say soxlay morom dox la soxlay morom nag nekkul rek ne yow da nga am moyen yoo ko faje mu nit kat dina ñëw ne la ah man kat dama amoon soxla sàngam mais ni nga koy accueillir dalal xelam orienté ko ci koo xam ne daf koy faj yonte bi nee na yàgg moom yéen a yem ki koy faj ak yooyu ko orienté ak daalu al xayr ka faa'ili ki la wax lu baax lii kat ah diw kat am naa si moom yaakaar boo demee mën na kaa fajal mu fajal ko yéen a yem yool mais li si ëpp solo mooy ni nga koy accueillir xam nga nit da ñëw wax la soxla rek nga tontu ko tontu bu xaw a ses noonu ne ko fi aw ma ko yooyu dafay xaw a metti non seulement jox bi ñàkk jox bi sax tontu bi mooy gën a metti si moom mu naan sëñ Fawal daf daa wax ne yow laa yaakaar tanewu ma la si du tontu bi mais mu ne yow laa yaakaar tanewu ma la si du tontu parce que effectivement am na tontu boo koy tontoo ba xam ne vraiment du am yenn frustration yi am na ñoo xam ne léeg-léeg di nga réccu sax kii lan moo taxoon ma ko doon wax sama soxla bi waaw parce que rek loolu mooy nam la accueillir nam la tontoo kon nag weeru koor moom weer la woo xam ne lépp yonte bi nee nañu dafa tabe woon waaye weeru koor la daa tabe tab bu jaaxal ñëpp moo tax koor dafa nekk lépp loo xam ne jikko boo xam ne neexu la woon ci weeru koor ngay profiter pour mën a dindu jikko boobu ci yow man amoon sens benn sensibilité si ma gisee nit koo xam ne du damay taalal loo xam ma dem sama yoon jël ay dërëm jox ko weeru koor nag ca ngay tàmme sa joxe nga xam ne gëm aay bi yàlla wax ne lu ngeen joxe man maa la koy remplacer ci foofu ci nga koy gëmee parce que weeru koor yonte bi nee ne weeru wërsëg la ñu baree bari nga li ñuy dépense ci koor budul koor duñ ko am budul weeru koor duñ ko am ni loo man ci def ay ndogu yu bégal sa njaboot dee ko def yàlla yonte bi wax la privé la li ma jox si wërsëg nga denc ko déedéet parce que yonte bi nee na weer def ne ndogu yi ñaari mbégte la julli di am buy ndogul day nekk ndogu loo xam ne da lay bégloo mu ne ak tim bu ëllëgee bu dajeeg boromam yawmal xiyaam